Balla Gaye doo ko yemale ak intérêt kenn ñu gis ne am na kàddu yoo xamante ne yëkkati woon nga ko ni Boy Niang su fekkee dafa perte combat am ak Tapha Tine combat boobu doon ko mën a bëre kàddu yooyu yaa ngi ci wala jóg nga ci. non li logique làmb moo ko gën a xam te Boy Niang tey ñu ngi koy encouragé ci li ko dal di féliciter Tapha Tine mais man Balla Gaye dama ci am baat am ñeneen ñu ci am baat am ñeneen ñu ci am cër ci gàttal neew ñu duñu bëre ak Boy Niang mais pour ñu bëre ak moom il faut mu dem defaat leneen par exemple amaat yeneen combat amaat yeneen ndam logique gu làmb ak doxu làmb moo nanguwul tey Boy Niang tenté 2 fois digganteem ak Lac de Guiers jàllul digganteem ak Tapha Tine jàllul muy 2 défaites d'affilée mu war a ñëw bëre un Balla Gaye bi nga xam ni c'est un ancien roi des arènes tegale ay victoire daan Gris Bordeaux daan Modou Lo war a bëre ak Bombardier fas yéene ko daan incha allah bu fa jugee nga bëgg ko boole ak Boy Niang lamb moo ko dul nangu nekkatul man maa koy bañ sax mais lamb nangootu ko ay supporteru Balla Gaye nangootuñ ko moom mbër mi ci boppam m'a posé la question te wax dëgg yàlla neewuñu duñu bëre ak Boy Niang de mais bala ñuy bëre ak moom dinañ bëre ak Eumeu Sène ba pare bëre ak Gris Bordeaux ba pare fekk moom mu def yeneen preuve ñu dajewuwaat loolu bañaluñ ko bañuñu bëre ak moom mais pour ñu bërewaat ak moom il faut mu defaat yeneen preuve munoo am 2 défaites tëb bëgg a bëre ak Balla Gaye lamb moo koy bañ lamb nangu ko neewuñu duñu bëre ak moom parce que am nañ contrat bu ñu lié ak promoteur bi mais aussi pour ñu bëre ak moom foog ñu bëre ak Eumeu Sène ba pare bëre ak Gris Bordeaux ba pare fekk moom mu def yeneen preuve am après ñu daje ci kaw incha allah. est-ce que loolu yëpp mu ngi woon ci contrat bi li nga wax nii. non contrat bi combat moo ci nekk. combat moom bañuñu ko mais date bi ñu war a bëre ak moom ak période bi moom loolu définir guñ ko comme ñun 4 combats la ñu am dañuy eggale yeneen combat yi ba pare doo ko ñëwaat ci moom mu wëriwaat rond point bi ñu dajee ci kaw. ñoom na am na lu ñu wax dama la ko fàtte woon laaj dama lay jël fële ñu ne dama laa waroon a wax ni Balla Gaye su fekkee dafa perte combat am ak Bombardier nag. loolu mi ngi suñu kanam yàlla suñu borom incha allah ci kattanam ji mbaaxam liñ koy ñaan ñun te bëgg ko mooy daan Bombardier buñ ko daanee ba pare